waxti rabbi xadimal Mustafa Cheikh Ahmad Bamba ne man jege naa sunu borom de bi laxti rabbi moo ne ba may jege sunu borom sax booba tumurankeegu ma lahu xitaabi jàkkaarloo na ak moom waaye ba may jàkkaarloo moom nag dafa am lu mu yóbbaale de mahahtidaay damaa àndaale nag akub jub man xadimal Mustafa laka ridaayi moo tax sama ngërëm yow sunu borom yow laa ko jox laka shanaayi samay tagg yëpp dama la koy jox lakal tijaayi sama wiiruwaay ci yow képp laa ko yaakaar mahahtidaay ànd ko di la yaakaar bëgg nga may ma yaa man safaani yaa ma saafara ba docteur lu ma tiim yaa man xamaani yaa ma aar ba gaa yi mëna luñ ma dara aman jafaani ci koo xam ne daf maa bëgg a béccingal bi maxwi daay danga maa aar ba noppi boole ko far samay bakkaar asbil sutuuri mu ne ko nag yow yàlla maa ngi lay ñaan na nga sëmbartal sutura yi aslih umuuri maa ngi lay ñaan na nga defar mbir yi kasir xuyóori na nga defar na nga bari jàmm ji bila kidaay bu ma tegati benn coono boo xam ne wala naqar lay doon yaa man ajaaba xam nga sunu borom lu tax ma lay ñaan lii sunu borom ni ko waaw mu ne ko yow yaay wuyu man istajaaba képp ku sàkku ñaan ngir nga wuyu ko yow dong yaa ko mën a wuyu habli ijaaba waaw gannaaw yow yaa wax ne ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen te ku la ñaanul nga mere ko waaye may ma ak wuyu nag fii sanni daay ci woote gii ma lay woo ci mooy bu bii yaasal jamaali sunu borom ni ko yow ni nga may ñaane moom dafa doy war lu tax nga dama ko ñaane mu ne ko yaay borom taar bi de yaasal jalaali xanaa xamuloo ne jamaal ak jalaal yaa ko yor yaay borom taar bi yaay borom màgg gi yaa xayra waali yow kat xam naa ne man yaay gën ji kilifa ñiy woote kilifa yëpp duñu kilifa safil luhaay waa tee ngaa sellal yoon wi ak fi ma jaar yaa salu xoodi man duma la bokkaale de ndax xam naa ne ku la bokkaale ëllëg danga ko lakk te doo ko jéggal kon yaay ko ñu kennal kii yaa salu joodi maye li bari buñ ko jiñ kenn yow képp yaay maye kun lii bi joodi waaw sa bari yooyu tee nga ma ci ne kun rek nga xam ne boo may am rek ma nangu bilantihaay suñ borom ne ko li ma lay may nu muy toll ci xiwal mu ne ko ba mu jeex nag sa fi wusooli maa ngi lay ñaan na nga sellal yegg si gii ma yegg si bilaa xufooli sunu borom bu ma sàggane ñëw naa de lii jut bi sooli jox ma li ma lay ñaan jamir ridaay taaralal sama mbalaanum suutura habli tilaawa aka mën a ñaan mu ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma aw jàng alaawa jàng wi tamit nag na ànd ak xorom habli diraaya waaye defal ma ay daraja nag la daay fa ñu koy joxee aslah taxaali sëñ Cheikh mbir ngoo seen borom ni ko xanaa yëgoon ni defar naa say mbir yow li jiitu nga may ñaar yow Sëriñ Tuubaa defar naa say mbir moo tax nga dégg ay murit mu mel ni xasida ba léegi daal nit ñi loo ci gën a waxtaan rek da leen di gën a sàpp waaw ñu bëgg nga laa biir a waaj ñu ci tuuti rek ci xasida waaw xam nga Sëriñ Cheikh xasaay du doy te diisu ci doy le ndax wa cheikhuna radiallahu anhu madaxa rasulullahi maalam yusbax ilayhi ahad sëñ Tuubaa dafa tagg yonente bi tagg yoo xamante bi ne ku jëkk musu koo tagg ku mujj musu koo tagg ci loolu moo tax duñ mën a doy la ci xasaay la ilaha illallah tey nag hadis la waaye gars yi dañ ko fiy ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne inna awla naasi biya yowma alqiyamati aksaruhum alayya salaatan ki gën a yey ci man yowma alqiyam mooy ki ëpp lu mu tagg ci man xoolal Sëñ Tuubaa li mu tagg ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon fala budda an yakuna awlaadi rasul min xayrihi nu mu mën a def mooy gën a yey ci yonante bi te ku gën a yey ci yonante bi nag yow la yonante bi jiital moo tax fa xaddamahu sallallahu alayhi wa sallam ala jamihi qudaamihi yonante bi dal di koy jiital ci mboolem liggéeykat yi moo tax yonante bi sax moo sàkk ci sunu borom ni ko xaadimu rasul mii na nekk sama jëwriñ ba mu nekk jëwriñ gis nga boo delloo ci raaya rek da nga xool ne li mu tagg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama ku jëkk musu koo tagg ku musu koo tagg déggal gale nii lu wax bi booy ba rek nga tàmbale sax ci raamal wara amal wara nayla fadlin musrihin lahu wal fadlu inda rasulallahi xaraaru raamal wara raamal wara nayla fadlin musrihiina lahu mi ngi ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni bii ni képp ku ko bëgg tabbi àjjana képp ku ko noonu tabbi sawara mu ne raamal wara mbindeef yëpp doon nañu sàkku nayla fadlin am ngëneel wala déedéet neen raamal wara nit ñi doon nañu reewtu nayla fadlin reenu ngëneel reewtu baykat yi xam nañu ko musrihiina lahu te di ko jëkkante ñëpp dañ doon daw di wuti ngëneel ndeke ngëneel fu mu ne
والفضل عند رسول الله قرار ndekete ngënil mi ñuy seet moom dem na ba ci yonent bi ne diwut yonent bi ne ko yaa baax كلتا يديه لها سعي تلاسمها ñaari loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na jëf yoo xamante bi ne daf koo taxoo بذل وبعث لمن لانو ومن جارو ah yonent bi de baslun ku mën a joxe la waaye wa baslun ku dëgër la li man laanoo ñeel kàccoor ya له من الحلم ما لم يهوه بشر yonent bi am na ci ak lewet goo xamante bi ni mbindeef amu ko أو جن أو ملك والصدر مسخار wala boog am na ci xam-xam loo xamante bi ni kuy bindeef amu ko nit amu ko jinne amu ko له لدى الله سر لا يطالعه sëñ Tuubaa nee na yonent bi am na secret boo xamante bi ni kenn du ko feeñal بالكد والحلم رهبان وأحبار lu metti metti ak lu labbe yi wax ak fuuri yi lu ñu wax ak borom xam-xam yëpp bu ñu daje woon yonent bi ak secret yoo xamante bi ni kenn xamu ko له لدى الله سر لا يطالعه mu ne am na ca sunu borom secret boo xamante bi ne kenn mënu koo feeñal بالكد والحلم رهبان وأحبار loola kat secret boobee moom xam nga ne doomu aadama mënu koo feeñal ndax xam ndegam jibril moo ko mënta xam keroog ba nga xamee ne ñi ngi riñaan ba mu dem ba jibril ne ko hada maqaamil maaluma law jaawastuhu la ahraqani nuura fii mooy barab bi nga xam ne fi laa mën a yem su ma ko jéggiwaatee benn seconde ni sawara yi def kawar boo ko tegee ci ab taal noonu la may def kon mënatumaay dem taqaddam ila rabbika wéy yonent yàlla muhammad ci boppam wéy kon loolu de laay sirrun laa yutaalihu waaye war ngaa xam ne am na ca sunu borom secret boo xam ne kenn mënu koo feeñal بالكد والحلم رهبان وأحبار lu mu tar borom xam-xam yi xamuñu ko fóore yi xamuñu ko labbe yi xamuñu ko فالقيس من سكب جود برس خجل gis nga fal xay su taw fal xay su waame soo xajalin dafa rus min sak bi joodil bari ci sottek tabek waaju baax jooju di rasulillahi وليس خاف لخوف منه فرار walay su qaabin li xawfin minhu farraaru walay su qaabin gaynde got farraaru day daw li xawfin ngir ragal minhu ko jóge ci yonent yàlla muhammad yonent bi du ragalante gaynde ndax doolee gaynde ak njàmbaaru gaynde Moustapha lin ëpp doole ak leerama ëpp doole secret gaynde kon boo toogee ci yonent bi ba jóg bu gaynde dajeeg yow sax day daw moom la Sëñ Tuubaa di wax naan walay su qaabin gaynde got farraaru day daw li xawfin ngir ragal minhu ko jóge ci yonent yàlla muhammad له من الحلم ما لم يهوه جبل waaye nag gis nga noonu ni mu jàmbaare ak ni mu baaxee ni la amee leet goo xamante bi ne doj amu ko لقى الأذى في البرايا وصبار ndax moom day fekk mbindee fii ngir jëriñ leen ak tàbbal leen àjjana ñu di ko lor te bu boobaa day muñ إن الرسول لسيف يستضاح به Moustapha daal neexul ba neexul waaye jaasi la joo xamante bi ne dañ ciy leerlu محند من سيوف الله بطال muhannadun mu doon jaasi joo xam ne dañ koo indal min suyufillahi mu bokk ci jaasi yàlla ya nga xam ne battaaru aji dogaakon la Mouhamadul Bachir yi radiyallahu taala anhu mu baax ma ba mu fa agsee moom dafoon ne